قل هذه سبيلي أدعو إلى الله الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم صنعك سبحانك سبحانك اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما احصيت على نفسك واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي أرسله الله إلى العالم كل بشيراً ونذيراً اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أيها المسلمون أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وتعالى أما بعد فيا عباد الله إن عبارة التكافل الاجتماعي حديثة العهد ولو أنها قديمة النشأة والفكرة فحاجة الإنسان إلى تعميم حياته ومستقبله إنما هو شعور قديم ولقد ظهر هذا المصطلح لأول مرة عام 1935 وذلك عندما أصدر المشرع الأمريكي قانون التضامن الاجتماعي وقد سبق الإسلام أولئك ب14 قرنا في تعاليمه وأحكامه بل وفي أحد أركانه الخمس وذلك من خلال نظام كامل وشامل هذا ويمكننا أن نقسم التكافل الاجتماعي إلى 4 أقسام الأول على نطاق الأسرة والثاني على نطاق المجتمع والثالث على نطاق الأمة والرابع على نطاق الإنسانية كلها بقى جديد لأنه بن يسان في ربي تبارك وتعالى جلك يا لنتم بسم سنة بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نيجي ديك سيني باب دي لن ديك نيو نييب نيو اند غور غور كي ليب لو نيو مانا دول راخال يالا بولول جانغي بوك جوليتي بار بي دي سوليداريتي نيكاي واخ التكامل ولا التكافل الاجتماعي بار لا بو بيس كي تور ميم بو فكيه جفلات دي موي جمال لو في ياغ لا xamene bâtiment 1935 donc la ko ben législateur américain dougal ci lo wa amérique soudé ko sécurité sociale l'islam mom fekk na jitu na ci wala pratique lu yapp lu mat fukki at fukkat ñenti siècle la dougal li ñi tuddé solidarité ci am jangale ci ay atem bu la nexé nga sax sama ci pont l'islam ndax azaka ci fonk l'islam la bok te azaka moy ndeyu solidarité wala bok mo gëna efficace ci walu dimbalat solidarité nak buñ ko bëggé ciambar man lañ ko sédélé ci ñeenti niveau bu jëk bi moy niveau famille bi nak day duggal waru kar ak waru garu dundal bi dox digënté borom kër ak soxna digënté borom kër ak njabootam waye digënté borom kër sax ak ay wayduram yo xamné mënu sé borom ñoo ñu ñëpp sharia dafa faratal ci borom kër gi mu gaddul leen seen dund gaddul leen seen añ gaddul leen seen réel ak seen dëkk gaddul leen fu ñuy dëkk ak lu ñuy sol muy soxna si ak njaboot fofu la solidarité tambalé ndax da nga leen di jël en charge totalement wutul leen ci seen bop ci lor seen bop baram bi tabaraku wa taala mi ngi netali waru
dem ci njabota surtout soxna même bu fekke da ko fasé même bu fekke da ko fasé am na ñoo yo xam ci kat bu te nekké dañ koy gattul dund yalla ne askino hunna min haythu sakantum min wujjukum seen soxna yi na ngeen leen dekk fi ngeen dekk kam kalaay seen doole nu dekkin bi gëna neexé gëna yaako gëna féré nang ko def bu fekke sa doole ak na wala tudahuna litudayiqu alayhinna même soxna si nga xamne dang ko fassé dafa wara tok ci kër gi jappé fi ci teur té su boba do ko xatal ci kër gi ngeen bëgg mu gëm wa in kunna la tahamlu fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamdahu su fekke ndaw su da ko fassé légui rek ma nga wax oustaz mohammed labi trane ki deug ni alquran waxe nga xamne soxna si soñ ko fassé warul genn kër gi warlo ko genn kër mu nek ben pratique bo xamne l'islam da ko farata bu ñu genn bu leen leen gune alquran la nga gis bu fassé ni rek taxaw ko mu genn kër gi wala ay mbokam ñu jël ci bagage bari na jafé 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 yu am tuwalu sey dama tan ko jafé ñak respecté jangale diine mo tax ndax su def ko ne bu fassé ci soxna do ko genn kër gi te mom itam du genn kër gi bala idama jeex bo wotul da nga xamne la nga doon sonni mu loko na nga delu ci gendu ki gendu ko yek ma samba du ko yek ma dem du ko yek waye ñun kom ci aala la ñuy dund so ko fasé bu kaddu ki dal rek mu dal dugg ci deg sét li fi mo wala mu dal wo cham ñam wala ni jaay ñu dal di jël ay war way indi ko ci sas jël ko gas ko pass gendu gendu lool la amul fu ko jëlé lool la amul fu ko jël ci alquran ci bobu mo wax ni bu ñu leen gendé ke bi bu ñu gendé ke kon mu ne su fekkee ndax su dem ko fase te fekk mu ëmb yaa ko yoral dépense ba ba buy mucc xata yalaana xamlawunna fa in ardana lakum fa aatuhunna ujurahunna même bu fekkee ne dafa mucc ba sëy bi tas bu lay nàmpalal sa doom da koy fay da koy fay wa atamiru baynakum bi maaruf fa tay bi nag dangeen ci waxtaan ba d' accord parce que léegi jigéen duñu wacc duñu fasé su ko neexee du nàmpal doomam tegal fay su fekkee def ne moom may mooy nàmpal doomam nag kenn du ko fay waaye su ko neexee mu ne du ma nàmpal xale bi tegal fay ndax itam nàmpal gi muy nàmpal xale bi mën na caa jëlee ak yaram mu jeex te comme moom dafa war a dem sëy feneen mën naa am beneen góor bu ko xemee mu takku jabar moo tax charia da koy libéré du nàmpal bi comme yow yaa nat ba jàpp ni mën ngaa dund saa moom nga fase ko léegi jële sa doom en sax wala boobu nga fay ko mu nàmpalal sa doom mu ne fa in taasartum fa sa turdiu lahu oxra su fekkee léegi waa ji def ne man awmul ma la fay ndaw si ne man tam de bu fekkee fay loomu du ma ko nàmpal léegi na ndaw si dem yoram boobu ku nàmpal sa doom alquran ne li yunfiqal wa sa'ati min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataa allah la yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha sayaj'al llahu ba'da usri yusra kon ñu dégg ci ne solidarité ci kër gi la tàmbalee te mooy yor sa soxla ni ko war a yore gàddul ko léppam ak say doom wa taxassu alquran an alnafaqati wa maddi lawni tujaha alwalidayn wala aayila yemu ci mais l'islam dafa sant doomu ku góor wala doom rek ay way jiram bu ñu néwee doole mu yor leen yàlla ngi wax ci surtu baqara yasalunaka maala yunfiquun qul ma anfaqtum min xayrin fa lilwalidayn wal aqrabina wal yataama wal masaakin wa ibni sabil wa ma tafalu min xayrin fa inna allaha bihi aliim mu ne yàlla di wax yom ci yàlla mohammad ne ko saa ba yaa ngi lay laaj boo jëlee sa alal di ko dépensé ci di wut tiyaaba fan la tiyaaba ji gën a ëppee yàlla ne fi tiyaaba ji ëppee gën a ëppee mooy tàmbalee ci gën a ci gën a yenn ci yow mooy say wayjur nga tàmbalee say wayjur teg ci say mbokk teg ci néew ci doole yi teg ci ñu tumuraay yàlla ne nag bu ngeen defee lu baax yàlla xam na ko dina na ko fay yàlla dem na ba dépense yëpp dépense bi mu ci gën a fonk mu ëpp ci tiyaabo mooy dépense boo jëmee ci sa njaboot yonent wax ci xadis
بقن حسب ورلو دينار أنفقته في سبيل الله ودينار أنفقته في رقبته ودينارا ينبغي ودينارا تصدقت به ودينارا أنفقته على أهلك أفضلها الدينار الذي أنفقته على أهلك يعني من أمنا نيسرا أمنا قرحم نيسرا بميران يقول في جهة أم قرحم نيسرا بميران يقول في قرية جهة أم قرحم نيسرا أي جلي أرتلون أم قرحم نيسرا يبكر يعني من خاص بلو نجم جهة خاص بجي أبتي أبو موي بني يوم سكر سوف يسر نجم بصان كان نجيست كان سليدات بي مني تعمل كبير فامي بي تكي نتبول بي جلسي بس أبو موسى الأشعري يقول صلى الله عليه وسلم مني تكي فامي بي بخ تماي كال أشعري يون يعني كي بدي لن تكي بني موسى إنيوم لبو مني إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم في المدينة جمعوا ما كان عندهم من في ثوب واحد ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية فهم مني وأنا منهم يا رب من أنا فمن بتلك الأشعري كأبو موسى الأشعري بك يا رب من الفم اللي بروح عندي بل ما سعندهم كير بس ينبر دبقى كير ولا ينك يدكبي بقام يوحم يسير دلو كيرنا dañuy waté waté pinj ma kenn ku nek la nga déssal bi indi ko ñu joraat ko seen do wat ko bayam ci kep mo ne ñoo ñu day ci man lañ bokk ban tax ci ñom la bokk kon ñu gis té kon top to bokk bi dépenser ci say bokk dépenser ci say way bu ci tax sa jabo jaamu yalla bu reey reey la go xamné dara mu ko wé l'islam ya julit ni ñu jappalé jirim yi jirim yi nga xamné seen mbokk ñoo faatu bayi leen on yeen nga di leen nax wala ngay lek seen alal jamono yi tollu ni jamme nak ku fi faatu bayi fi jabor bu daw té yalla sutraalu la so watul seen ni jaay lek lan fa bayi won lu tuttu ngeen koy lek da nañ leen nax lek xaj lolu nak lu taw yaram la té yalla tekko na ci bakkar bu reey reey nañ ko bayyi xel bo demé suratu bakara aya ñaari téméré fu ko juro borom ba ngi naan wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan da'afa khafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida neena na ngeen bayyi xel bu ngeen faat won tay bayyi fi njabur bu tuti te ñi leen wër ñepp di ay kayma ci sa wal ak soxla yépp ay nit ñi ciuma nit ñu tekk ñoo fi dess ni sa yaram di tawé ak bi ngay ñaanay ñop ci seen gënaaw loolu mo tax bo le bu kenen fa ko bayyi fi doom muy jirit na nga jëfëndé ko mo na nga bëgg ku jëfëndé ko won ak sa doom bu fekkon da nga fa tay loolu do jara bayyi fi ñaarelu dimension bi nga xamné solidarité war na ci am moy ala ni taq kubbal moy solidarité ci réew mi réew mi bok ñu en tant que sénégalais ñu jappalanté bu baaxa baaxa ba gennaw biñu gënné ci mbokk ak jabar bi légui ñun ñu bokk réew mi tam l'islam daf ñoo sant ñu jappalanté bu baaxa baaxa ba ndax yalla nabi sallallahu alayhi wasallam waxna hadith bo xamné daf ci amné masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumin wa ta'afufihim mithlul jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udwan tada'a lahu sa'ir jasadin bis-sahri wal humma yalla nabi sallallahu alayhi wasallam nit julit ñu wara mel moy nit ciri yaram yi mel ni ñu wara jappalante moy nit ciri yaram yi di jappalante bepp ciri yaram bu ci febar dal ciri yi ci dess yep dañ koy yep ba ci joxe misal ne bo fi amé loxo yalla yalla bu dal kenn loxo bi di togu dekk nga gis ne da naka nelaw do ko defati bu goudé leg leg am ci ñu am loxo yu bëtt yo xamne guddi bi yepp dañ koy dox ndax duñu mëna tok duñu mëna tedd duñu mëna dalaw ndax dafa tollu ci tobi deug mané li xew moy la moy bi bi loxo bi amé xéwa bi tedd joxé nga bëgg tedd fa bi dafa né mom bu tedd buñ att da ko la né xé nga tedd waye man duma nelaw duma gëm ndax li dal baara bu ngeen ci waxu ci man la jëm ci
kon duma xaar bam aski ban bay lor ñaxtu legui lay ñaxtu xéel fénen fo ne la way du ci man nga na xol ci bëgg set nga xey bëgg nit nga timbu loxo timbu timbi sax gemel ni en tout cas man xawma ban waxtu be fiñu tolli tembe ben ñam duma ko yëk ndax li dal loxo suñ ci wugul ci man la aski kon duma xaar bam ci ak sama ci lor ñaxtu en tout cas man dara duma sax nga sax ko mu melni xataax nga sax nga wara as ko du jang lolu moy solidarité keur yi man litriste moy nit ñi seen keur yeene ak conscience lolu triste keur yi ñu yalla jox comme jurtu kay keur yi am conscience bo xamne xam nañ ne lu dal seen borom ci ñoom la jëm ci ba nga xamne lu dal seen doore ci saas la ñi taxaw solidarité ñun ñi mom keur yi am way yalla jox lu xel indi ñu ñoom duñu faalaté lu dal nit ñi yéene ko lu dal nit ñi baye ko mom lolu yalla jël musal feewar bu bon la ndax feewar la bo xamne bu la dalé yaay yees baye ko kon yalla ñu wax bu tu wa wala tu suko ci sédo bi baye ci sala wax da bobu anki ni ta xumma bi tém kon tém mi dañu wara jappalaté bu baaxa baaxa baax wax na yalla bi sala sam ñene teri kon ka bunya al mu'minu lil mu'mini kal bunya يشد بعضه بعضا لان جولت ني نيو رام مل سين ديغنت بو ني ملني اي بريك بريك دي سو غي سي مور مانا ام سو جاك دي تاخاوي تاي تاي با ني في جيبي جوما دي ناجي ناج لاكو تي بو دون تاري تام دون توي اي بريك ньо نانغو وارانتي بي بريك بو نيك نانغو كو وار دا بو بريك بو نيوان مان داي كو بوجو ما وار لا واي مان كين مو وار كون مور دو ام تا كون جاك تام لول لا يات بي بو غي بيند بو لير لا kon ñun tam bu bëggee dund il faut ñuy muñalante il faut kenn ku nekk nangu moramam teg ko coono waaye su fekkee kenn ku nekk ci ñun dafa jàpp ne moom tege coono rek la war waaye kenn du ko loolu du sotti te du tax mbir yi jëm fen ñetteelu dimension bi mooy at takaful fil insaniyati mooy ñu jàppalante ci adduna bi yëpp waa adduna bi yëpp l'islam jàppalaat digal nañ ñu jàppalante en tant que femme digal nañu ñu jappalante en tant que ay bokk digal nañu jappalante en tant que ay dekkalu digal nañu ñu jappalante en tant que ñu bokk réew waaye digal nañu ñu jappalante en tant que ñu bokk aduna bi aduna bi rawati na fi ñu toll nii tem nga xam ne développement technologique dem na ba def ko daanaka benn dëkk mu réduire distance réduire temps daanaka benn dëkk la léegi donc ñëpp war a ànd ci jappalante jàppalante boobu tam manqué na lool rawatina diggante julit bi te yonente bi salaa sallam waxoon na yonente bi ne ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil aalamin yonente yàlla mohammad yërmane adduna bi yépp la kon julit ñi dañoo war a nekk yërmane ñëpp waaye jamono yi ñu toll ni tembe ñu ngi seetaanante ñu ngi seetaanante réew yi ëpp doole ci julit bi ñu ngi seetaan réew yi néew doole alal jaan ñuy yàq ci réew julit yi yeneen réew julit di dee xiif jamono yi ñu toll di tembe ñu ngi jël ay mbokk julit di leen bombardé di leen rey di rey seen doom heure par heure julit yu bëri yëgëmul ko seen yaram julit yu bëri buñu saxee gisee sax ci télé bi gis ñuy bombardé ay kër wala ñu gis xale yu seen tànk dagg wala seen bopp duñ laaj sax fii fan la waaw foofu leen toll tey war jàppalaat ñeen jul loolu tey aussi ba mu rëy rëy la yàlla ci yàlla musal yàlla yàlla delloo si ak suñu xel yàlla yàlla delloo si ak dégg suñu nit akul xool waa dawa sax alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladhina istafa alayhim wa ala imamihim afdalihim sayyidi wa habibi abi alqasim muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin وبعد أيها الإخوة لقد أحدثت في القرن الماضي منظمات دولية ساهمت في الإغاثة العالمية عند الأزمات في شتى بقاع العالم وإن أموال تلك المنظمات هي أموال مختلطة من دول إسلامية وغير إسلامية والتي لها الدور الأساسي في قراراتها ويعود أمر قبول الإعانات من هذه المنظمات أو دول إلى ولي أمر المسلمين. صحيح جدا. جمال المجيء أدنى بي. تعاون أي وطاي يجاب له. من
nek ci fit ñu jappal ay ndew du dole ko tay bobu rew yepp ci finance sen xaliss rew jul li kenn ëppale wu leen ñu def waye ñoo ci gëna neew kat ñaar ñi agir rew yi ñu dul rew l'islam ñoo leen di orienter fañ ko mi def motax rew na ñu intervenir ci rew mo xamne rew jul la su fa catastrophe amé waye ñu ëpp ci li ñu intervenir moy rew yi nga xamne duñu ay rew jul lool nak nek na lo xamne julit yi war nañ ci baye xel tay tam julit yi am nañ droit jot dimbal yow ak fu mëna jull mo xam ci rew julit yi la joggé wala ci rew julit julit su fekké soxla nañ ko té am ci aaju ndax yeen ci Allah muhammad sallallahu alayhi wasallam nangu won na benn kado bo xamné kiko ko baye won du julit kon julit yi l'islam may na len suñu amé ay difficulté comme yeneen seen bokk julit duñ leen jappalé ñeneen ñi do julit té xeyna seen politique ak seen stratégie tax ñom ñu bëgg ñew assister rew julit bu mu dal sharia may na la nga nangu assistance bobu ndax yeen ci Allah muhammad sallallahu alayhi wasallam basta nangu kado bo xamné bu xaw tax moko joxal té bobu du julit waye nak assistance bobu pour julit rew julit nangu dafa am ñeenti charge charge bu ñëk bi moy alla yakuna fi qadsh wala qadsh lil karama li karamati muslimin na nek kado bo xamne du toroxal julit du len toroxal du wañi sen taraja du yak sen diire na nek kado bo xamne nañ ko wala dimbal lo xamne ñu ko diko wara gestu day du gestu ba xamne dimbal kesse la bo xamne du yak te du julit du yak sen diire du yak sen ko ñaari bi alla yatasabba fi dukhul almuslimin taht sultani ghayr na nek dimbal lo xam tam du ca juddo ñu nek jamm ñeneen ni comme dimbal yu bari yu am yu tuba bi def ci rew julit yi rew kër mo do te lañ ci djublu moy dominer rew yi ba di len orienter ñu orienter sen politique gis ngeen bu baaxa baax ay politique yu bari yu am ci senegal legi état bi ci bopam amu ci choix da na ko xol sax ba xamne ngeen li bari wala sax day yak lu bari ci rew mais amu ci choix da koy nangu parce que dafa am fuñ ko fété ko xamne mënu fa fété bopam wala bëggu fa fété bopam mu nangu ko lolu bokk na ci plan familial bi ñu jëm nangu ko li tax ñu nangu ko moy dañ buñ ko nangul yeneen di bari ñi ñi dal ak ñu ko dox kon charte bi moy ñu bañ ñu def ay jaar ñettal charte bi allah ya tasabbaba lil muslimina fi tark ba'd wajibat aw furudihim ad-diniyya ñettal charte bi moy mu nekk lo xamne du jural julit ñi ñu bayyi farata li ma lo xamne day tax ñu bayyi farata wala ñu négliger ko wala ñu bayyi benen war war bo xamne bi rek daf leen ko tek ñeñte bi wala ko dem na ta'aqqu min salahiyati wa shar'iyati kulli ka'anat tuqaddam ila afdal al-mujtama wa dhalika min khilal wadi li jari muqtasar hasaba nawi tilka al-i'adat ñeñte bi mo ne ak ñu mëna déme rew ñu war na def ben commission bo xamne day jambar boole tek limbal yi joge ci biti rew mi di dugg ci rew mi di set taxam ni ko fi indi yan djublu way la ci am ak djublu way yoyu nan la def ak international su ko defee ñu jox ko baax baax wa ala kulli ahwal fa idha qamat al usar wal mujtama'at wal ummat wal insaniyatu bi riayah kamila wa ta'atuf wa ta'atuf fa hal sayabqa faqirun fi ayyi mujtama'in min mujtama'atina mune fi gadam bepp société bo xamne képp ko am famille la la war ci famille ba defo bepp société bo xamne mo dem lu bok dañuy dimbalante bepp société bo xamne rew mo dañuy dimbalante waye rew mi buñ fi joggé aduna bi yépp dañuy dimbalante tax aduna bobu ku ñak dana fi amatu wala ku tok dédé aduna bobu ku ñak du fi amatu ku tok kon fitna ci aduna bi dundé nga xamné même rew yu mag yi sax mu ci ci walu ñak ak walu xif mané fitna bi du daral du ñak def solidarité bi l'islam satan xamna da na len jaxal lool wala bu yeb len né ay statistique wone nañu som bi nga xamné mom la afrique soxla
ngir bay lu dundé nga xamné dootu djégalé tunu fenn songo moy même song bi nga xamné mom la amérique di féré ci ñi fër ci amérique même song bi nombre milliard milliard yi nga xamné mom la afrique soxla ngir bay lu dundé dootu djégalé même nombre milliard yo la amérique di féré ci nit ñi fër en amérique ñi fër moy ñi am poids yu bari lo reuy lo 200 kg 300 kg dañu coûté trop cher amérique tax sen wala fa ñëw limuy féré ci ñoom dafa tollé na tém ak li nga xamné buñu ko joxoon ñun ñu bay ñu dund kon nga daal di xam fils adama bi toll ak ñak dimbalat ci fi nek mu indi ciora bi kon bokk julit yi nañu gor gor ci delu suñu diiné nañu gor gor ci dund suñu diiné nañ ko dundul le maximum liñ ci bari dund ñu dund maîtriser wu adama bi waye ñoo maîtriser suñu famille ñoo maîtriser suñu réew bi nañ tambalé fofu nañ tambalé ci yor suñu kër yu yor bu rafet nañ tambalé ci jappalaté ak suñu mbokk yi nañ tambalé ci jappalaté ak wa réew ñu tek réew ci yor liggéey ko ñepp am jam lool mo ñu jik ñu mëna jaamu yalla yalla gëreem ñu suñu aduna bu ñamé yow ak xaar ñu ya yaakaar yërma dem yalla ñu yalla yërm yalla yalla kër ci lool aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisaikum wa huwa yusallu alayhi